Di sante yalla bi nga xamé né suñu autorail yi nga xamné dafa taxawone depuis 2019 tay ñu ngi fi di wax naka lañuy fexé ba autorail yoyu mëna tégg wat ci ray mëna yobbu nit ñi ñu tukki ci lolu nak suñu natango nga xamné mom moy directeur général CFS Michel Malick Ndoye dafa tambali liguey ben bo xamné président de la République mo ñëwone fi ties def fi pose première pierre bu travaux ferroviaires diganté ties ak Tambacounda liguey bobu mom wax na né mu ngi avancer bu baax waye wèr bi passé ci conseil des ministres président de la République daf né nañu xélat ci la nouvelle stratégie ferroviaire manam ñu chambar naka lañuy fexé ba autorail yi mëna déllu fu nek fim doon dem ci Sénégal ci lolu nak ñu won ñu né Magali Touba bi dañ ci wara dem motax CFS bi mu défaré rail bi diganté Thiès ak Touba xeyna amna lu dess mais lu bari paré na mu won ñu né ñun ñi nga xamné ñun ñoy dawal autorail yi di yobbu passagers war nañ mëna préparé wu pour donc commencer wa trafic ci lolu nak ñun am nañ ay équipe technique directeur yaangi ni ku ci ne ay atangi ni yaangi liggéey pour baña baye train yi mu yaxu motax tay ngeen ñew fi gis fi ay train yu muccu ay yo xamne dañ ko peinturat yo xamne dañ defar ci biir entretenir ci lolu nak wax deug yalla liggéey bi comme avancé na ñu jot autorisation CFS nga xamne dafa jëlone ben inspecteur mu ñew xol train yi neena train yi mën nañ daw donc ñu autoriser ñu ne mën nañ tambali def suñu essai manam autorail bu taxaw bu yag nak boko bëgge dawalat da fay laaj nga rodé ko mu daw waye ben passager du ci ne équipe technique ñoo ci nek su dawé dinañ mëna xam ndax amna mëna am ay jafé jafé ak yoyu ñu défarat waye suñu yéene moy autorail bi commencer daw le premier loolu lañ proposer moy yebbu dajé war nañ mëna daw le premier yobbu pèlerin yi ñetti fan 3 jours avant magal ak ñetti jours après magal pour délo ci wat len buñ défé lool sax xeyna ñu continuer di daw aljuma bu jot ñu yobbu pèlerin ñu dem Touba wala ñaar yoon par semaine lool yépp nañ ko xol ak société bi nga xamné moy réguler transport bi muy CFS donc tay mën nañ né dal suba ci Archemes bi inshallah bëgg nañ autorail bi départé fi dem Djourbel aller retour ñu koy def ñetti fan wala ñenti fan pour rodé ko xolaat bu baax ndax amul lu ñu wara régler ba nga xamné jour bi ñuy mëna wala yobbu passager yi ñu mëna leena yobbu ci jamm wa ñun nak dañ nekk équipe buy liggéey bok ci ministère des infrastructures des transports terrestres et du désenclavement ñun équipe bi dañoo waxtaan ay wèr ay fan pour xol ndax li mëna nekk waxna ko sank ci lolu DGCFS yoni inspecteur ne ko demal xol train GTS ndax mën nañ daw mu ñew defal ñu rapport amna yum ci wax yo xamne buñu dawé ñëwaat dina gëna lèr ñu régler wat ko ba du am ben jafé jafé donc liñ mëna wax dal moy train yi mom paré na voie bi itam défar nañ ko donc li ci dess rek moy manam def campagne de sensibilisation moy yé nit ñi won leen gëd nañu dégg klaxon train mais nañ ci bayyi xel légui ndax passage à niveau amna nit mën na traverser lool yëpp lu ñuy soralé la ñun itam suñu vitesse dinañ ko xol ba nga xamné du am ben danger may fatali itam né train bi amul taxaw train bu ci dess xamna ñakul sama directeur yi wax nañ ko train bu ci nek 240 places assises la donc duñu autoriser ben nit mu taxaw donc yoyu itam ci mesure de sécurité la bok itam bu joggé fi day dem directement Touba bes buñ commencé daw amna bo xamné itam dañ koy garé Djourbel pour muy daw digënté Djourbel ak Touba lool yëpp dinañ ci waxtaan ak wa équipe communication pour que sénégalais xam nu mu démé dinañ ci bolé aussi gendarmerie bu ko défé ñom itam ñi nga xamné voilà amna comportement yu ñuy am ñu mënu ci dimbalé ndax mbir mi yakarna né buñ bëggé mu jëm kanam ñun dañu wara taxaw am taxaway buñu taxaw mais passagers yi population yi aussi am nañ ci wal lolu moy tax dal train bi nga xamne ñom namon nañ ko mu mëna dawat ba nga xamne kenn du am ben jafé jafé.